salaamaaleykum wa rahmatulah waa mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp nga mbokk mi di laaj desaan daa daanu yëg ay métit ci yaramam lu ci baax waaw loolu day am na mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu bari xewar xam nga daan nga dégg sax ñuy lépp bu ma la jàppee dañ la toggal xewar kon wàllu coono yi aju ci wàllu physique yëngatu dal ci dara dal ci sa kaw yu mel noonu daanu jël wala yu mel noonu mag ñi daan nañ ko fajee xewar te fii faj nañ ko fi ay nit yu bari yoo xam ne lu mel noonu ba ci wàllu dog-dog yi ci xeetu coono yi liggéey yu mel noonu su amee xobi xewar togg ko ba mu ñor mu segg ko di ko naan saa yu lekk mu neen na xel ci kaas naan dara gënu ko ci jël yooyu ku daanu wala ku def yëngu yu tar yu jéggi dayo te di ko yëg ci wàllu yaramam loolu su jëfandikoo loolu yàlla mën na koy defal tawfiix ba ci xobi mango yi it moom it dañ ko ci jëfandikoo am juróom-ñaari xob rek yu mag nga def ko ci litre ak genn wàll baxal ko ba mu bax xobi mango yi sax mënees na ko togg ñaar ba ñetti yoon nga koy baxal bu baxee rek nga teggi xelli kaas di naan ba mu jeex nga dellu tegaat ko teg ko ba mu bax ab diir 5 minutes nga teggiwaat mooy di ko segg di ko naan par kaas saa yu lekk naan ci kaas moom it dara mënu ko ci yu mel noonu lu dal ci kaw noonu rek nit dal ci dara métit yooyu dagg biir yeeg yu mel noonu baax na trop bu ko nit kiy jëfandikoo mu itam ba ci xeetu gaañu yeeg yu mel noonu yooyu yëpp moo xam yu gis la wala yu gis loo xam ne dal na ci dara wala mu yëg ne am na lu dal ci kaw te mu yëg ak métit ci biir yaramam baax na ci trop xasum géejaan mi noonu itam xas mi moom it daan nañ ko fajee loolu ku dal ci dara wala lu dal ci kaw nit wala moom itam jël yooyu métti par yaram yi yëpp di métti ba ci gaañu yooyu ba tey yoo xam ne duñ ko gisit moom it baax na trop bu ko baxalee moom itam xasum géejaan mu baxal ko moom xas mi ak xob yëpp mën na ko mais xas mi moo gën a bu ko baxalee moom bax mu def ci ndox ba mu woyof nag day xaw a weex moom raxas ba mu set mu baxal ko ba mu ñor mu def ci ndox ba mu woyof mu di ko naan par kaas saa yu lekkee mu xel ci kaas naan baax na trop ci gaañu wala tëcc yooyu di nekk ci biir macha allah am na kuñ ko fi digaloon ci mel noonu koo xam ne dog-dog ci xeetu yëngu yu mu defoon yoo xam ne ba yëg ni lii moom ëpp na am na lu mu def ci yaram ba sonal ko lool sax ñu digal ko xewar boobu ak wen xobi xewar ak xobi wen bax am xasum wen togg ko ñor di ko naan wante nee na lim génne moom jaaxal na ko sax loolu fan la génne ci moom ak lu mel ndax deret jooju nga xam ne tey yéegoon na ne moom am na lu nekk ci biiram loolu yëpp dafa yàlla daa def tawfe mu génn ci moom peut-être wecc kon loolu itam lu wér la ci jafe-jafe coono yeeg dog-dog yeeg yu mel noonu bu koy jëfandikoo ci wet googu wax na wante daal yii ma la wax daal lu mu ci am ci daanu moom daal jël wala ñu dal ci koom wala lu dal ci koom ak yu mel noonu te gisul surtout gisul gaañu ci biir te métti na ci biir xobi xibaar yu baax na ci xobi mango yu baax na ci xasum géejaan moom baax na trop ci wala mu am xobi xibaar yu ak xasum biñ même su dee dog-dog sax tooy fatiguement général yu mel noonu moom boole loolu xasum benn mi ak xobi xewar baxal ko ba mu ñor ma segg ko ba mu woyof ma di ko naan par kaas
wala xasum benn bi kese lu mu ci am rek bu ko jëfandikoo nii ma waxee nii daal yàlla dana ko ci defal tawfiq bu baax a baax a baax ba mu am jàmm. jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp. nga mbokk mi di laaj te daa daanu yëg ay méttit ci yaramam lu ci baax. waaw loolu day am na mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu bari. xewar xam nga daan nga dégg sax ñuy lépp bu ma la jàppee dañ la toggal xewar. kon wàllu coono yi aju ci wàllu physique yëngatu dal ci dara dal ci sa kaw yu mel noonu daanu jël wala yu mel noonu mag ñi daan nañ ko fajee xewar. te fii faj nañ ko fi ay nit yu bari yoo xam ne lu mel noonu ba ci wàllu dog-dog yi ci xeetu coono yi liggéey yu mel noonu su amee xobi xewar togg ko ba mu ñor mu segg ko di ko naan saa yu lekk mu neen na xel ci kaas naan dara gënu ko ci jël yooyu ku daanu wala ku def yëngu yu tar yu jéggi dayo te di ko yëg ci wàllu yaramam loolu su jëfandikoo loolu yàlla mën na koy defal tawfiix. ba ci xobi mango yi moom it dañ ko ci jëfandikoo am juróom-ñaari xob rek yu mag nga def ko ci litre ak genn wàll baxal ko ba mu bax. xobi mango yi sax mënees na ko togg 2 ba 3 yoon nga koy baxal bu baxee rek nga teggi xelli kaas di naan ba mu jeex nga dellu tegaat ko teg ko ba mu bax ab diir 5 minutes nga teggiwaat mooy di ko segg di ko naan par kaas saa yu lekk naan ci kaas moom it dara mënu ko ci yu mel noonu lu dal ci kaw noonu rek nit dal ci dara métti yooyu dagg biir yeeg yu mel noonu baax na trop bu ko nit kiy jëfandikoo mbitam ba ci xeetu gaañu yeeg yu mel noonu yooyu yëpp moo xam yu ñu gis la wala yu ñu gis loo xam ne dal na ci dara wala mu yëg ne am na lu dal ci kaw te mu yëg ak méttit ci biir yaramam baax na ci trop. xasum géejaan mi noonu itam xas mi moom it daan nañ ko fajee loolu ku dal ci dara wala lu dal ci kaw nit wala moom itam jël la yooyu métti wala yaram yi yëpp di métti ba ci gaañu yooyu ba tey yi nga xam ne duñ ko gisit moom it baax na trop bu ko baxalee moom itam xasum géejaan mu baxal ko moom xas mi ak xob yëpp mën na ko mais xas mi moo gën a ko baxalee moom bax mu def ci ndox ba mu woyof nag day xaw a weex moom raxas ba mu set mu baxal ko ba mu ñor mu def ci ndox ba mu woyof mu di ko naan par kaas saa yu lekkee mu xeli ci kaas naan baax na trop ci gaañu wala tëcc yooyu di nekk ci biir. macha allah am na kuñ ko fi digaloon ci mel noonu koo xam ne dog-dog ci xeetu yëngu-yëngu yu mu defoon yoo xam ne ba yëg ni lii moom ëpp na am na lu mu def ci yaram ba sonal ko lool sax ñu digal ko xewar boobu ak wen xobi xewar ak xobi wen bax am xasum wen togg ko ñor di ko naan wante nee na lim génne moom jaaxal na ko sax loolu fan la génne ci moom ak lu mel ndax deret jooju nga xam ne tey yéegoon na ne moom am na lu nekk ci biiram loolu yëpp dafa yàlla daa def tawfeex mu génn ci moom parce que wecc kon loolu itam lu wér la ci jafe-jafe coono yeeg dog-dog yeeg yu mel noonu bu koy jëfandikoo ci wet ko wax na wante daal yii ma la wax daal lu mu ci am ci daanu moom daal jël wala ñu dal ci koom wala lu dal ci koom ak yu mel noonu te gisul surtout gisul gaañu ci biir te métti na ci biir xobi xibaar yu baax na ci xobi mango yu baax na ci xasum géejaan moom baax na trop ci wala mu am xobi xibaar yu ak xasum beñ même su dee dog-dog sax tooy fatiguement général yu mel noonu moom boole loolu
xasum benn mi ak xobi xewar ba xal ko ba mu ñor ma segg ba muy woyof ma di ko naan par kaas wala xasum benn mi kese lu mu ci am rek bu ko jëfandikoo nii ma waxee nii daal yàlla dana ko ci defal tawfiq bu baax a baax a baax ba mu am jàmm jërëjëf